dal leen ak jàmm ma dikk ak yéen li gën a fës ci ëttu yéenekaay yi tey juróomi fan ci weeru avril di ajuma yéenekaay yi xëyandee wax ci xaar bi nga xamante ni ñu ngi koy xaar liste gouvernement bu njëkk ci nguuruk ak Bassirou Diomaye Faye waaye itam ndogal yi nga xamante ni moom Bassirou Diomaye Faye jot na ko daal di jël ginnaaw ba muy fësal li nga xamante ni moom moo di message à la nation bu njëkk jëla yéenekaay bii di Le Quotidien di xamle ni rek ba biig ci guddi gisaguñu lu nduroog liste gouvernement bu Bassirou Diomaye Faye bu njëkk yéenekaay bi di xamle ni li ko waral moom moo di am ay alliés rek yi nga xamante ni dañuy bëgg daal di jël seen wàll ci nar wi loolee la am ñoo xamante ni nanguwuñu ko. L'Observateur yéenekaay moom daal di wax ba tey ci loolee def ci xëtam bu njëkk Diomaye et Sonko face à la difficile équation du premier gouvernement yéenekaay bi di xamle ni loolee boo moytuwul sax daanaka léegi ñu jot ci ba tey ci yéenekaay bi di xamle ni li waral boobile retardement ci wàllum ci fësal liste gouvernement bu njëkk bokk na ci lu jëm ci wàllu équilibre politique renouvellement profit maanaam nañuy seggantal waaye itam xool bu baax ana ñan lañ fas yéene tabb ci seen gouvernement bu yees loolee fës ba tey ci yéenekaay ci L'Observateur donte ni njiitu réew mi nga xamante ni daal dinañ koy tabb niki talaata bi ñu génn daal dinay fësal ana yan yoon la fas yéene jaar ngir daal di doxal réewum Sénégal lile ñu daal di koy nemmeeku ci bi muy amal discours am bu njëkk bi mu jagleel askanu Sénégal jëmale ko ci juróom-benn fukk ak ñeenteelu anniversaire bu accession bu indépendance Sénégal Bassirou Diomaye Faye les couleurs fës ci yéenekaay bi di Bës Le Jour yéenekaay bi dikkaat xeex li di guerre itam indi ay coppite ci système électoral bi jaare itam li nga xamante ni moom moo di fexe ba Sénégal daal di moom boppam ci loolee tamit ëllëg yéenekaay bi di Sud Quotidien daal di dikkaat maanaam ponk yi nga xamante ni kii di président Bassirou Diomaye Faye daal dina koy amal ngir rek daal di doxal mbirum réewum Sénégal tax mu def ci xëtam bu njëkk du président Diomaye Faye moom moo di ndogal yi nga xam ni kii di Bassirou Diomaye Faye fas yéene koo jël ngir rek daal di xàll yoonam ngir mën a doxal réewum Sénégal bokk na ci wàllu guerre li ñu jëm ci wàllu gouvernance waaye itam indi ay coppite xamante ni moom moo di système politico judiciaire bu fekkee yéenekaay bii di yor moom dafa daal di dellu siwaat ci boobu lay discours la ko ca gën a soxal moom moo di wàllu bonne gouvernance waaye itam lii di corruption Tremblay Bassirou arrive loolee fës ci yéenekaay bi di 24 heures ci li nga xamante ni moom moo di loolee la Bassirou Diomaye Faye woote di ab gouvernance boo xamante ni dafay tegu ci dëgg waaye itam ci am looy bañ waaye itam ci li nga xamante ni moom moo di responsabilité ci noonee sax la ko yéenekaay bii di L'Info daal di fekk si def ci xëtam bu njëkk Bassirou prône la tolérance zéro contre la corruption détournement et les fraudes fiscales Vox Populi ne ko may ma ne ko ci gàttal daal kii di Bassirou Diomaye Faye lu mu woote moom moo di traque des biens mal acquis yooyu la yéenekaay daal di sukkandiku ci li nga xamante ni yooyu les pistes nga xamante ni kii di Bassirou Diomaye Faye daal dina koy joxe naan sans répit contre la corruption yéenekaay bi di Tribune naan ko weesu na foofu ndaxte Bassirou Diomaye Faye daal dinay teg ab plan boo xamante ni képp ko rawale wala nga randal alalu askan wi da nga ko delloo si ci nii wala ci naa Walf Quotidien moom daal di fësal ca boobu le discours wàllum dundugu seer gi waaye itam li nga xamante ni moom moo di xeex guerre yéenekaay bi naan fi mu ne nii moom Bassirou Diomaye mu ngi ci diggante jafe-jafe yoo xamante ni jëm na ci wàllu ambition waaye itam ak li nga xamante ni moom moo di réalité Bassirou Diomaye Faye marque son territoire maanaam Bassirou Diomaye Faye ma ngay xam na fu mu jëm de ndaxte li nga xamante ni moom moo di décision yi nga xamante ni moom la président Macky Sall daal di jël ginnaaw bi ñu ko falee daanaka lépp la daal di bale ba mu set bale ba mu gàddu woon ca campagne ba daal la daal di dellusi tax ba yéenekaay bi di L'As daal di def ci xëtam bu njëkk Diomaye commence le balayage maanaam conseil supérieur de la magistrature bi mu amaloon ay bés bi ñu génn moom président Macky Sall ak décision yi nga xamante ni jotoon na ko faa jël kii di Bassirou Diomaye Faye daal dinay dindi lépp mbir fës ci ëttu yéene ci teewlu bi mbokk yi li gënoon fës ci ëttu yéenekaay yi jëngeen jëf ci teewlu bi Juma Mubarak